képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. kii julli ci gannaaw bu ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal di ndokkeel jullit yépp ci fan yu am solo yi nga xam ne moom la ñu génn te ba ca mujj di bisub tabaski gi muy bis boo xam ne moom la suñu borom tuddee yawmul hajjil akbar waaye bis la boo xam ne bari nay fàttaliku lool yuy dox yu ca doxoon diggante nit ki ak borom jaare ci seydina ibrahima alayhi salaam mi yàlla ne ko leewatal sa doom leewatal ko mu nangu ko ci nangin bu rafet moo ko njabootam yépp bis bu am solo la boo xam ne bakkanu nit moo tëddoon bu am solo la bu mat di fàttaliku la te mat di jàngat saa bu jàllee kenn ku ci nekk natt ko ci boppam ndax bu doonoon moom nu mu cay def moo tax sunu boroom subhanahu wa taala joxañ nit ñi ay bis te bis yooye bokk ca xaj Makka ca la nekk waaye ka xajut Makka it te demagut yàlla na ko yàlla yóbbu teewut mu mën caa am wàllu boppam wu duun ndax koora nga ca allahu akbar nga ca alhamdulilahi nga ca allahu akbar nga ca doonte ñay aj moom labbayk allahumma labbayk lañ leen sant agun ak fa ñuy dem ak a dikk fépp waaye nag am na fu ñuy daje mooy ñooñu defar seeni hadiyu ñun ñu defar suñuy tabaski yal na yàlla nag fépp kon su jàllee kenn ku ne ci ñun war naa xool ana lum dawal ana lum jot a dawal ci téeréem bañ koy bindal yañ koy bindal rawatina yu baax ya ndax bis yooyu jàll na te bala muy ñëwaat yàlla ne déwén rek lay doon yàlla na fekk ñun ñëpp su ko defee dawal boobu dawal nag moo tudd fret ni borom yi bagage di def mënu koo yóbbaale moom ci boppam waaye mu dugal ko mu jiitu ji ko kenn ku ci nekk na xool ba xam fan yooyu ana lu mu ci jot a dawal su fekkee lañ ci jot a dawal rafet na njort ragalu tiitut ñu génne ko ci pénc ma ne lii diw ko dawalal na xam ne loola lu baax na ko wéyal waaye nag lu mu ca defoon te yàlla taxutoon yàlla ñu ci yàlla musal bëggut ko génne ca mbedd ma ci pénc ma na xoolaat boppam fas yéene buy del siwaat ñaan yàlla mu fekk ko te buy del siwaat mu gën ci moom ren muy bis yoo xam ne nag suñu boroom dafa tënk jullit bi dundam gépp mu war di ca def lu baax waaye su ngeen gisee muy joxoñ yenn bis yi day bëgg nit ki gën a góorgóorlu ba la ko rawoon ca diggante bis yooyee mu mën koo dabaatal ci bis bii nga xam ne moom lañ ko joxoñ ndax nit fa muy yóbbu ay yëfam ñu di ko ci àtt ëllëg daa mel ni kàmb koy tàkk bu fees ak kàmb lu mu tàkk loo ci gën a def day gën a tàkk kon nag fa suñuy jëf di dem ëllëg ñu di ko soxla ji at teb kàmb guy tàkk la yor te kenn ku ci nekk xam na ne lu mu fi yàgg-yàgg du fi dund téeméeri at ak juróom fukk ñépp la leer ñaata at la ñuy tëdd bar sax bis peñ ci soog a ñëw waajtaay woo xam ne bis ba ñuy dajale nit ñi suñu boroom nee na yawmun miqdaaruhu 50 alfa sana kon fu mata waajal rawati nag bis yu ni mel kenn ku nekk ci ñu nit am na aajo yu mu bëgg mu faju la cay lu baax bis bu suñu boroom ne jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu joxoñ ko ne bis bii nangam kenn ku ci nekk na yaakaar ni bis bii ci léppam di fa jot waaye bis bu mu joxoñit ne ku ciy jéggalu suñu boroom jégal ko it na gëm ne saa bu àgg ci bis boobu bisam bi ci lañ koy faral nag yépp kon boobu taxaw wërta am jastandiku wërta am li ci yéeme nag mooy am na ci lenn ci nit ñi ñoo xam ne nag ñoom waaye taay wu yomb li gone yi wax lu simple
la ñuy séentoo bis yooyu moom lañ koy waajale bu ñu mënee def suñ mënut bàyyi te duñ bàyyi nga duñ ci jéem dara door a bàyyi dañ naan daal moom ku mënut bàyyi bu xase ba jàll jàllaat déwén la ñëwaat te déwén yàlla rek xam ku koy fekk yal nañ ca bokk nag loolu nag saa boo ko gisee ci aw nit lu nekk ñu ne musiba ngi bëgg am ndax xol yaa ngi tàmbalee wow kon te xol bu wow mooy xol boo xam ne waaraate mënatu ca dugg yàlla ne mënatu ca dugg bëgg lu baax sax mënatu ca dugg te bëgg lu baax la ci jiitu mooy jaamu yàlla bi nga xam ne daa wax nit du ko wàcc ba faw moo tax bis yi dem na yóbbaale na la muy yóbbaale yàlla na nu yàlla musal bañ a bokk ci ñi seeni xol woowu waaye yàlla nañu yàlla dimbali it ba kenn wala lenn bañ a dox suñu diggante ak ngërëmal suñu borom loo xam ne tàggante moo na koy teg kon bokk bis yooyu jàll na ba noppi kenn ku nekk junj naa ko na xool lu mu ca def lu koy nar a amal njëriñ ëllëg ca nañ ko sante woon rek ca lay njëriñ di am kenn ku nekk xoolaat boppam bu fekkee lam ca nekke woon bu nit ku ko fekk ba nit ku ko nettali mu xam ne yoon waa danoon bu fekkee nag lam ca nekke woon bëggut ku ko fekk bëggut ku ko nettali ji mu tuub te fas yéene di des ci dundam gi lépp mu def ko lu baax suñ ko seetloo bis yooyu lu waay gàtt gàttum xel dana xam ne séentu nañ ko ab diir ay fan dox ca mu ñëw jàll nañ jàpp ne fan yooyu dox digganteem ak bis ba ci boppam ak bi mu jàllee bis yu yées la ci lañ fi waroon dund ci kaw suuf manqué na lim ba manqué weer ya manqué na bu dellu si waatee at mi day manqué ñaanoon nañ ko daaw fekk ren kon nañu wóor ne am atum lëmm jóge na ci suñu tuuti te du ñëwaat te ba si gii weesoon geneen mën naa ñëwaat rek waaye gii moom du dellu si waat mukk ci atu jàpp loolu bu gënee gàtt da ngay gis ñuy séentu weer taafeer weer ba yàgg ñu ne tey lañ koy séentuwaat muy fanweeri fan wala ñaar fukk juróom-ñeent kon lu nuyoo rek tàggoon nga gis jant bi fenk tàmbalee leer ba yàgg mu ne naññ ba yàgg mu tàmbali waat lëndëm ba yàgg mu sox loolu it diggante boobu lu fa waay defut dutu ko defati ba yàgg nga gis ku ndaw gone gu ndaw gu gën a àdduna ku fab jox sa moroom ba mu àgg foo xam ni fii nag waxuma la fab ko waaye yëngal ko képp du yomb ndax am këx lay doon doonum siggi lagg moo xam ne nii day toll na moo toll tànk bi rek bu ko dëree na yëkkati leen ko kenn du ko mën a yëg waaye fi muy doxaat jëm tàmbalee tëlewaat doxaat jëmaat ci ak ngoone bu ndaw doonte duñ ko mën a jokkalante nañ ko daan jokkalante ba mu doonee ko rek waaye nag foog fu waay neex yóbbu ko fa ndax xamatul dara allahu lazi xalaqakum min da'f summa ja'ala min ba'di da'fin quwwa summa min ba'di quwwatin da'fa kon boog bis yi ak weer yi mooy ñëw di ñëw ñu koy wàññi ay at ñuy dox jëm ci màggat di gën a jege bis penc te luñ ko gën a jege bis yaa ngi gën a manqué mi ngi mel ne ku jëm ci dëkk di romb potay kilomètres yooyu kilomètre boo romb mu gën laa wax jege dëkk ba waaye ba nga romb nga ko bu dee àdduna ma nga cay dellu siwaat waaye suñ dund gi moom amul dellu gën kanam la dem kon boog nañu waaj ba jekk ni ñuy waaj nag mooy fas yéene dajeek suñu borom mu yéex mu gaaw mu yéex nag la ñëpp di ñaan waaye noppi na dajeek suñu borom nag am na ko tey jii bu ñu la woon da ngay dajeek moom ci ngoon bi da nga wàcc sa kër borom ndax am na col moo xam ne kenn du ko fa naan wala doo bëgg ñu gis la nga sol lu mel noonu booy dem dañ naan la nii nga fay tooge nii nga koy xoole wet gii ngay toog xanaa gisee gi nit bu amee wàccaayoo xanaa dajeek suñu borom moo war a gën a raw te bis ba ñuy dajeek moom bis la boo xam ne laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim moo tax ñépp gëm nañu ne bis dana ñëw nit ki tàggoo ak ñam gënoon a xaritoo tàggoo ñam daan àndal guddi ak bëccëg tàggoo waaye këri boppam ak ay soppeem yi nga xam ne dañ ko sopp xam ko wala xamuñu faw tàggoo am bis faw kenn dem bàyyi fa morom te loolu nag lu mat di waajal mbett lay ñëwee laa ta'tikum illa baghtatan waaye su ñëw ku mu fekk muy góor-góorlu
ca lañ ko santoon bu dee ci loo amit du metti lool boo ko dendalee ak koo xam ne moom daa féeteer lu lànk lu ñu wax mu lay ba génn ca yenn ca lu mu sa kullu nafsin dha'iqatul mawt moom ñépp a ko gëm waaye nag suñu boroom nee na foofa la lépp di leer gannaaw faatu boobu lu waaye defoon dañ la ko fay tegal benn xolom sedd buy am xelam dal waaye am na ñoo xam ne seen xel yi day rëg-rëg rëng-rëng duñ am lu leen wóor ndax xam nañ lañ fi nekk al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun nee na nag koo képp koo xam ne moom li mu fi waroon a nekk la fi nekk képp kattanam kooku moom faqad faaza te loolu dama koy defee mooy la kenn ci ñu jëkk ña waxoon moom ne guddul woon ak guddi du bëgg a dund benn bés ci àdduna ndax guddi gi moom li tax mu jaare ci xaw a bëgg a dund tuuti guddi googu ci lay mën a wéeteeg suñu borom di jullee ko sëlmal di jàng alxuraan di ut di jóg di taxaw di rukkoo ak sujjóot fekk nit ñaa ngi xaram ñoom ñenn ñi yandoor nañ ñenn ñaa ngi xaram xar ba yàgg ñu wëlbati ko waat tàmbali waat xaram ñenn su boobaa moom jokk gi nga xam ne moom la mbokk mi doon junj léegi jokkoo ak boromam ma nga ca te waxtu boobu amul ku koy fëgg di xaar ñu ne ko am na ku muy jokkoo déedéet yàlla direct yàlla na ci yàlla dimbali moom la suñu borom di wax ne am na ci jaamam ñi ñoo xam ne ñi seen wet yii xamut seen ab lal wetum ndajoor ak càmmooy genn minute bu teg lal bañ def ci sa néeg ndax guddi da ngay jullee ko sëlmal ak a jàng alxuraan ak a zikr waaye bu dee bëccëg it ñu ngay liggéey yi kon kañ la seen wet yooyu dajeeg ak seen lal boobee lu néew yàlla nag nee na ñoo ñee xamul ëllëg lañ ca nar a am mënuñu koo takk ndax ma fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun moo tax fi may jeexale kenn da ko tënk moom ci wenn bayit ne yow nii nga xam ne sa bakkan doo nga ngay liggéeyal jaarale ko ci sa yaram bii yaram li koy dundal mooy lekk ak naan ak nelaw ak dal na nga xam ne dugg nga coono boo xam ne bii fam la jëmale mooy fuy fii kew waaye jublul fexe ba sa ruug yi sell nga daan sa bakkan fas yéene lu la yàlla joxañ rek nga jëm ca ba ngoor sa la nga ca mën a ngoor ndax nit ki ruuga day dund ñu tudde ko nit waaye bu fa ruuga nekk tuddatul nit yaa xaadimal jismi kay tasaa li raaxatihi at'abta nafsaka fi ma fihi xusraan aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha fa anta bi ruuxi laa bil jismi insaan kon boog yàlla na yàlla dimbali ba ñu dégg njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu yi nu yàlla mayagul moo ne woon gaaw leen jëm ci juróom yi balaa juróom yee agsi loolu nag bu ab xew-xew bi jub ak bu xew-xew jàllee ñoo ca yam nee na nit yàlla dénk na ko juróomi yëf yu jàkkaarloog juróom bu ci nekk dëgg mën na ma rontu dëpp irtanim xamsan qabla xams suñ mag bi da ko way waxtani mu xamsan xubayla alxamsi kama bihi amara xayrul insi awalahu shababu qabla alharami bay di àgg mu ne sak ndaw jamono bi ngay tàllal tànk mu tàllal loxo mu tàll li ngay tëb di dal am ak jot ñaar yooyu lay boole gaawal màggata ngi dikk mi ngi dàq ndaw te dana ko jot wala ak ndox ak ndaw daw taseeku màggat waaye jamono bi nga amee jote bi dara wëru la gaawal balaa yittee dikk dootu am jot moom itam mi ngi dàq ak jot te dana ko jot wala jot te dàq wala jot taseek moom mu faagaat ko waaye nee na ku am dara yi lu mu mën a dimbalee ñam tane na gaaw ndax alal saxut fenn suñu blaat Mbakke nee na moom loo gis yàlla jox ko jaam bi cib xaritam la ko jële teg ko ci loxoom te ma ngay xool loxo yuñ ko teg bu ko jëlee ci loxoom ji kon ku am astu na gaaw balaa ñàkk a dikk waaye dund gi ñu am ak néewit muy ay fan yu ñuy lim
wazkurullaha fi ayyamin ma'dudaat dana teg ci dundu nit ki lépp donte mun naa ko tax a jóg ca la noyyi yoo xam ne wàññi nañ ko ba noppi mooy doon waxtu yi mooy doon bis yi mooy doon weer yi mooy doon at yi lu ca waay mën a def na gaaw def ko ndax lu ca dem di dellu si te fexe ba ñëwal sa dund ak payam suñu borom jigéen na ko te dana ko def dund gu jaar yoon koo xam ne borom lépp ci ndigalu suñu borom la ko man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun kon la suñu borom di jox ab jaam ci lu baax lu mu defoon wutalu ko ba mu koy fayee waaye ahsan fa ahsan wa ahsan yal nañ ci yàlla boole yàlla nañu yàlla fekkaloo déwén te ñu weesuwaat ko te luñ ca def yàlla na ko suñu borom nangu ñi nga xam ne itam dañoo dégg ñu ne jamono ba ñu aj Makka lañ leen suñu borom woowee yàlla na leen yàlla teeroo yërmandeem ndax ci lu baax lañ nekk yàllante woon kuy dem rek mu fekk ko ca noonu am na ñoo xam ne dañuy rukkoo doxe fa faatu am na ñoo xam ne dañuy sujjóot doxe fa faatu am na ñoo xam ne dañuy taaya doxe fa faatu waaye am na ñoo xam ne dañuy tëb di dal di fecc di waddi ba àgg suuf daanu yan yàlla li musul ci bu mujj yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot